Fatou Anta Ndeye Fatou ngi noonu waaw Aminta tey Omar Pape foofu neex na de waaw Assane ki la bëgg yaram ko yow Omar ni nga ragal moom talay gaañu gis bëgg Yàlla koy def ci jaam goni waaye bañ waat naa ni Ndeye Fatou ci jikko lay doon waxal loolu ne ko chéri boo ma bëggee teg ma yaram am Mbodj Fara ngi noonu xujja chéri boo ma bëggee man doo ma jooyloo waaw am Mbodj Fara ngi noonu sama jigéen yaa ngi noonu papa nga ni hey Assane jigéen su xamoon dara kenn du ko muur guddi baaba njiime moom mu dem di sëy barki yeneen ci bi baaba man de xam naa ni jigéen su xamoon dara waaw jigéen su xamoon dara kenn du ko muur guddi moom mu dem moom di sëy waaw waaw Assane jigéen su xamoon dara a kuy jigéen tàccul sa bopp wayu yaa ko moom Ndeye Fatou kenn du ko muur guddi moom mu dem di sëy a kookoy Ndeye Fatou Mbodj Fara mbokkum na yo Aminta ak Anta Assane li ma jooyloo mooy ñëf Assane li ma ngi loo mooy gën góor ñi dóor jigéen ñi ñoom la